لرب غفور الغفار من لي السماء غاني نبائب لي في البحر ما ينبع. salaamaaleykum dikkaat nañ ci beneen numéro seen émission baati wolof noo ngi yemoon ci xarnu bi ba tey taxee dafay nangoo daggaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi defe naa naatal ñëpp xam nañ ko naatal mooy nga fekk loo xamante ne sii fekk daal fu dara amul woon nga fexe ba foofa ami ñax am dundaat amaat ak dund loolu mooy naatal maanaam foo xamante ne amoon na booyoon na daal nga fexe ba ñax ma bari maanaam dimbali nu wàllu sinu rek loolu mooy naatal nag su ngeen ko bëggee bind dangay def na def ñaari a def të def a def lë mbokk yi lii lañ leen indiloon ci baati wolof ñu ngi leen di sant di leen wax ba beneen ci seen beneen numéro incha allah. لرب غفور الغفار من لي السماء غاني نبائب لي في البحر ما ينبع.